mbokk Sénégal mbokku banlieue bi rawatina yéen waa département bu Pikine département bu Tëngéej rawatina yéen waa Mbaaw ak li ko wër événement culturel bu mag bi ngeen doon xaar di grand festival cant bu Mbaaw yegsi na groupe Sen Cant di ko organiser samedi fukki fan ci weeru juin 2023 ci annexe stade bu Mbaaw muy le plus grand événement culturel religieux de la banlieue di dajale jàngkat yi gën a ràññeeku ci jàngkat yi ci mboolem tarixa yi ci biir Sénégal xew-xew bu mag boobu ci diine ji di grand festival cant bu Mbaaw ñu teg ko ci président d'honneur maire bi sigil ndaw ñi sagal askan wi di jàppale njiitu réew mi président Macky Sall ci xëyu ndaw ñi ak ci wàllu social ñeel njaboot yi di maire bu commune bu Mbaaw Abdou Karim Sall parrain d'honneur bi Serigne Djili Mbacké léegi-léegi bu Touba marraine d'honneur bi Cheikh Ndeye Fatou Ba présidente daïra Soppna bi bu Kër Mbay Fall Rudis parrain yi Chérif Abdoul Khadir Aydara Zak bu Mbaaw honorable député Cheikh Thioro Mbacké président Déthié Fall njiitu PRP honorable député Siré Ndiaye Ababacar Doucouré adjoint au maire bu Mbaaw Alioune Sow président mouvement l'essentiel invité d'honneur yi Sidi Barham Gaye Kër Mbay Fall Ousseynou Wade Kër Mbay Fall Oumar Ndiaye président alliance pour le développement de Kër Mbay Fall Abdoulaye Gassama boulangerie Mame Cheikh Issa Diène Kër Mbay Fall Malick Diagne Kër Mbay Fall imam Adama Faye imam Serigne Makhtar Gueye Serigne Makhtar Mbacké ibnu Serigne Bay Mbacké Djibril Diop délégué de quartier Aljana Kër Mbay Fall Serigne Ahmed Ndiéguène ibnu Serigne Moustapha Ndiéguène ca Thiès Elimane Ndioussou Seck représentant chef de village bu Grand Mbao Baye Mbay Seck Badou Thiaw notable ca Mbao Ardo Ndaw délégué de quartier Médina Mbao Concorde Serigne Abdoulaye Mandia Bayax Daour Sey coordonnateur mouvement Soppna bi Kër Mbay Fall Penda Wade présidente groupement Gëm sa bopp kay baax bu Kër Mbay Fall Fatou Kiné Ndiaye présidente Ascos bu Mbaaw Soxna Anta Ndiaye Kër Mbay Fall Soxna Adjiba Kër Mbay Fall Soxna Marème Aydara Madame Ndiaye Soxna Ndey Diallo Soxna Ndey Fatou Ndiaye présidente Soppna bi Tol Jazz Madame Mbacké Soxna Dior Dieng Italie Madame Sey Soxna Aïcha Kër Mbay Fall Soxna Ami Gueye Madame Wade Kër Mbay Fall Daba Diop Madame Si ca Thiès Tako création Reine des Foulards Soda Pouye Fashion Pikine marché Zing Madame Waj Nogoy Gueye Italie groupe Sen Cant di sant bu baax mboolem partenaires yi jàpp ci liggéey bi bokk na ci Sow Natangué Galas Immobilier Kër Mbay Fall Global Assistance Voyage MKFS 10 rue de Thionk Dakar Lamp Fall Tissu Thiaroye chez Abdou Ndiaye Baye Fall ak mboolem ñi am yéenay jàpp ci liggéey bi programme bi 20h la mise en place 20h45 jàngkat yi jël 22h30 ñu présenté mbooloo mi sant leen gërëm leen 23h ñu sargal maire bi Abdou Karim Sall joxe diplôme yi groupe Sen Cant di sant mboolem jàngkat yi ñu sélectionné ci cant gi te dina leen yëgal ne dinañu tànn juróom ci ñoom defal leen single ak clip neexale leen ko bés bangoog événement bu mag bangoog grand festival cant ak groupe Sen Cant fukki fan ci weeru juin 2023 ci annexe stade bu Mbaaw ñu ciy woo mboolem jullit yi xarit yi soppe yi mboolem kilifa diine yi kilifa aada yi sunu mbokk jàngu bi ak mboolem waa banlieue bi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala